gën maa wax ci xam ci Ndeye Fatou Adama Jële man maay turandoo Ndeye Aboté. en tant que turandoo ba nga yëgee problème bi guddi googu mu dem wuy ji fële ca brigade bu fédéral bi ñu daal di koy placé en garde à vue déjà kan moo la ko yëgal ak naka nga ko yëgee. waa métti rek sama famille ñoo ma oo parce que Bira tonton Ndeya moom moo ma oo envoyé ma audio dafa fekk ma dem làmb ma ñib si gis audio ndax man bu ma gisee sama audio famille te nekk ci àll bi damay yàkkamti pour lire ko ma lire audio bi mu nekk nouvelle bu métti nag métti trop nag ndax buñ ñu méttiwul moom dañuy nax suñu bopp métti na lool surtout Ndeya fee mu nekk xamu fa kenn buggu faa dem en tant que sama turandoo mun njëkk a nekk sama ñetteeli turandoo ba ma am 45 tooma kon am na foo xam ne dund nañ ko mais mu nekk nag doom bu baax koo xam ne ay famille kenn ci jëppiwu ko lenn rek moo ñu regretté li ñuy métti aw ma famille xëy na loolu mun na nekk ci waxtaan boo xam ne da ko buuree ci loo xam ne neexu ko def na ko sax wax na ko sax mais neexu ko mais ñun. aw ma famille bi est-ce que tey bu ko waxee nekk li nga xamante ni mu ñàkk yaay la. parce que boo ñàkkee yaay du nekk dafay xaw a compliqué si yow maanaam lu ñu la wax dafay xam nga Ndeya xamul yaayam sax Ndeya benn yoon la gisante ak yaayam ni sama rakk bi doon wax léegi moo ko yóbbu pour mu dem ñu xam ko ndax yaayam bi ma ko may def ma ne ma yax yi àllaaxira laa la laaj kon loolu dafa joué ci sama xol dafa nekk ci loo xam ne daf ma travaillé ci ay mbiram te man mi toomaam jéppiwuma ko jéppiwuma yaayam te ku ko gërëm laa ku ko sant laa ndax dafa eggal si ñun ci suñu famille foo xam ne ñoo yàlla rek a xam kon bu eggsee fii nekk lu ñu neex surtout man depuis 81 laa commencé woy te kenn xamuma ci réseaux sociaux lu du sama vidéo kenn xamuma ci réseaux sociaux bu du sama vidéo nga mun a teg parce que damaa am staff boo xam ne samay rakk lañ bëgguñ ma wax ci fenn bëgguñ ma def loo xam ne ëllëg bu ko nit gisee dana ma jéppi mais dañoo egg fi nga xam ne nag jot nañ pour wax pour won àddina si ne Ndeya kenn gënu ko ndey kenn gënu ko baay kenn gënu ko famille xëy na lii ci lii mu dugg nii teel a bëgg a amal boppam moo ko dugal ci lii Ndeya wéeruwul ci kenn liggéey rek la ko nit ñi xamee man mi ko yar Ndeya jaay na lu ne jaay na bisaab jaay na utal nañ ko frigo mu jaay bisaab jaay ndox bu sedd rien que pour am te am nag mu ànd ak cat bu rëy rek sema waaye gërëm nañ ñëpp sant nañ leen surtout yéen nag ñu ngi leen di gërëm di leen di sant gërëm Sénégal yëpp nag gërëm Sénégal gërëm Kaliphone Sall ñu ngi koy gërëm di ko sant. est-ce que jàppoo ne suturoo Ndeya bi parce que ñun ñëpp dañ doon dem di ko jël mu nekk une brave dame kuy lim liste Sénégal ñiy gën a liggéey di fi investir Ndeya Aboté ci la bokk. ndax jàppoo ni problème bi mu amoon ak jëkkëram ji di Kara Guissé moo gën a yokk coow li. waa cat rek yàlla daal mooy def lu ñaaw yàlla daal mooy def li ko neex ci jaam yàlla du def lu ñaaw du wax lu ñaaw Ndeya itam lii nattu la rek. nattu bu mu munti doon bu dee ci sëy bi bu dee ci cadre xaalis bi cat la daal ak loo xam ne dafa war a am rek moo am ndax Ndeya moo doon sëy moo gisoon ci jëkkëram li ko neex moo gis ci jëkkëram li ko naqari loolu vie privée la moo koy wax ndax ñun bañ koy mayee teew nañ ñu muur ko mu sëy ñu teew mu nekk ak jëkkëram ñu teew kon bu ñu tàggoo dañuy teew rek dañuy taxaw ñaanal ko jàmm rek. xam nga boo demee da ngay bàyyi sa bos. fee boo demee da ngay jommi da ngay bàyyi sa bos ndax da nga am keneen ku la gën a am métile da nga am keneen koo gën a xam ne dana mun a taxaw ci côté boo xam ne da nga fàtte sa bopp te comme ñun ñoo nekk ci actuellement nañ ko jàpp rek métti na ku ñu ne méttiwul dañuy wax lu ñu neex métti na surtout man ndax man aw ma doom Ndeya mooy sama doom mooy sama lépp Ndeya mooy sama doom mooy sama lépp. naka ngeen pare pour fay xaalis bi ci des. waaw liggéey rek fay ko rek liggéey rek comme ñun liggéey lañ ñu xamee liggéey rek. jot ngaa wax ak ñi mu amel xaalis. waaw waxtaan nañ te ni mu wax ak nijaayam rek waxtaan nañ ak nijaayam rek nijaayam jébal naa ko yëpp. waaw dossier bi xaw ma métti ndax man bu ma taxawee aw ma doom yaakaar sama turandoo mu war maa defal lu ne ci àddina. dossier bi xaw ma ci dara lu ci tonton bee xamul man munu ma jàng munu ma liir xaw ma li ñuy def ak li ñu deful xam nga lu ma xam fi mu ne nii Ndeya ñi ñu jox xaalis ak ñi ñu dese ñu liggéey fay leen ci ñooñu rek lañ taxaw bàyyi naa leen ak sama rakk ki doon wax léegi sama rakk la Bira sama rakk la kii taxaw nii sama rakk la ñun ñëpp taxaw pour waaw ñu ñaan rek ci famille bi rek pour ñaan famille bi yëpp ñaan a wax ci turu famille bi wax ñëpp waaw ñëpp danañ wax parce que yéen itam da ngeen déplacé wu ngir Ndeya am lu leer nit ñi am lu leerul nit ñi
dana am lu leer ñi ak lu leerul ñi d'accord merci xamee naa ne dañoo dem déposer seen plainte au niveau du brigade bu recherche bu Faidherbe donc loolu moo waraloon ñu andiwaatoon ko foofu doon ko déglu xam nga information boobu gars yi jàllale nañ ko waaye si biir loolu man aussi déplacé wu naa dem gisanteeg 3 personnes yooyu noonu ñaar ñi man ak ñoom déggoon nañ ci kàddu ba ñu yëkkati lu ñu leen yëkkati jox leen ñoom ñu désister sur le coup donc loolu moo tax mu waroon taxaw lundi ak mercredi donc comme gis nañ ne loolu tamit bu amee mën na doon coono si avocat yi ak juge bi attewaat suñu avocat yi ñoo demandé ñu renvoyé ko ba mercredi ñu taxaw mu doon benn dossier ñu atte ko incha allah. dossier Ndeya ñu gis ne depuis boobu ba léegi mi ngi gën a compliqué ay mbir waaye ñu gis tamit ne keroog annoncé woon nga 3 personnes ou 4 yi nga xam ne dolleeku nañ mu mel ne limu xaalis bi niñ ko nattee woon ci 42 millions 750 mille ndax dafa yokku ak ndax li ngeen jot a dajaleegum di kii cotisation bi ngeen doon def tam fan la toll. voilà exactement question boobu noonu bu njëkk bi 11 la ñu woon mais 3 personnes ñoo si dolleekuwaat 3 personnes ñoo si dolleekuwaat en ce que je sache quoi man tam li ma xam rek laay wax. donc 3 personnes ñoo si dolleekuwaat moo nekk bu mujj bi ñaar ñi aussi jot nañ leen jox seen xaalis ñoom bokkatuñu si mbir mi donc amaan na comme mbir mi aussi dafa nekk en cours amaan na yu bëri yoo xamante ne ñun duñ si mën a yegg waaye luñ bëgg a xamal askanu Sénégal mooy moom Ndeya mi ngi si jàmm taxawaay bi si sénégalais yi am aussi ñu ngi koy rafetlu plaignants yi aussi comportement bi ñu comporté wu aussi dawal compréhension nangoo jël moitié xaalis ñii ñu désister loolu aussi ñu ngi koy rafetlu di wax encore une fois mercredi incha allah amaan na dinañ ci gën a am ay information yu ëpp yi quoi. bëgg nañ xam aussi parce que cotisation bi nga xam ne ñu ngi ko doon gis ba sénégalais yi notamment ñun la presse ñu bëri dugaloon ci seen xaalis waaye cotisation boobu bañ ci déggee wàllum sàcc ak yeneen gisaguñu ngeen taalaat seen live defaat cotisation lan moo waral loolu. waaw xam nga loolu moom dafa nekk loo xamante ne wax dëgg yàlla man borom kersa laa quoi te àdduna sutura daf see am solo ndax àdduna dafa gudd tànk te nattu du weesu man moo tax bu ngeen xoolee loolu à chaque fois bu ngeen ma posé question bi du ma xaw a nekk à l'aise parce que man su ma sañoon li mbir mi ni mu demee noonu du fa demee noonu mais yàlla def na si jàmm kii ne moom moo yoroon xaalis bi delloo na xaalis bi intégralement quoi xaalis bi yëpp mot na jot nañ ko mi ngi sama compte man la ko envoyé 400 000 yu mujj yi wax dëgg yàlla ñu ne dañ leen ñaan rek bu ngeen mënoon jël loolu ñu fàtte ko ñu tegee ko à côté ñu jël ko tegee ko à côté xam ne lu waroon am la am na. dañoo seetlu ne depuis boobu gisaatuñu Mame Bassine Tall laay toog Sénégalais yi. waaw mais Mame yéen a ngi yemoon ci somme de 21 millions voire 22 millions. waaw mais xam nga Mame aussi même fii may wax ak yow moom dafa am décès dafa amoon malade. malgré tout mu doon taxaw Ndeya mais dafa amoon malade boo xamante ne mi ngi nekkoon à l'hôpital finalement malade dafa mujjee décédé ñun bu ñu jugee fii foofu la ñuy dem amaan na loolu moo tax gisu leen présence am fii nii tey ñun dañuy dem pour présenter ko suñuy condoléances ñu masaw ko xam nga parce que tamit depuis le début mi ngi nekkoon fii ak ñun mais tamit mënuñu continuer di def ay live di kañot ci sénégalais yi parce que tamit dëkk bi neexul ñëpp xam nañ situation dëkk bi nu mu méttee aussi donc lu ñu mënoon def nañ ko si li si des nañ ko wekk si loxo suñu borom moom mooy décider lu muy décider mercredi. 3 personnes yi nga xam ne ñoom ñoo mujjee ñëw exactement somme bi ñu leen yoree ñaata la wala toll. bon en tout cas gars yi nag ñu ngi wax mais man li ma jàpp ça tourne autour de 8 millions yooyu noonu 8 millions parce que voilà parce que kenn ki rek moom moo si des en fait kenn rek moom moo si des mais ñaar ñi réglé nañ seen problème donc encore une fois message bi nga xamante ne maa ngi koy envoyé mooy képp koo xamante ne yaakaar nga ne fii am nañ fi xaalis boo xamante ne ñu ngi koy yëkkati di la ko jox dañuy gën a compliquer affaire yi donc man mooy li may wax depuis le début maa ngi si mbir mi képp ku ma woo téléphone maa ngi waxtaan ak yow wax la li nga xamante ne moom moo mën a nekk so képp koo xamante ne bokkoon nga si sax te limuñ la je pense que boo amee sama numéro mun nga ma woo ñu xool nan la ñuy waxtaanee parce que mbir mi fii nii quoi qu'il en soit lu juge bi décidé lu procureur décidé si waxtaan lay mujj kon nañu mettre en avant waxtaan boobu noonu képp koo xamante ne jotoo woon def dara te nga am loo sëkk ak moom même bu dee nekkul woon natt sax woo ñu téléphone nga ñu ne lii ak lii la mais boo dolli ci ay plainte te plainte yi bëri na ay plainte yoo xamante ne bokk ça n'a rien à voir ak li xew donc loolu mën na gën a compliquer mbir mi parce que am na ñu doon sëkkanteel ay jënd ak jaay xam nga ñooñu livré guñ leen am na ñoo xam ne sax 10 000 francs woo nañ ne dañuy porter plainte te pourtant loolu xam ngeen dafa xaw doy waar am na koo xamante ne bi mu wootee di menacer booy yi man maa ko envoyé 10 000 sur le coup parce que tellement que booy yi amuñu woon temps pour livrer ko ñu nekk foofu non dañuy plainte nii ak nii man ko 10 000 francs donc di woowaat sénégalais yi si dal si retenue
donc ñu xam ne am na yoo xam ne bu ñu koy def dañuy gën a yokk pro sa ay wax am na yeneen plainte yoo xamante ni ñëw na fekk si Ndeya topp ci li nga xamante ni moo di xaalisu natt bi wala bon mën nañ ne am na daal bon am na ay wax yoo am na ñoo xamante ne même si biir dossier bi même si biir plainte bi du affaire u natt voilà am na même am na voilà bëri na daal loo xamante ne wax dëgg yàlla mënuñ ko expliquer incha allahu rabbi lii nag laa leen waxoon na leen quelques questions ba mercredi incha allah ba mercredi incha allah dañoo bëgg a xam ban méthode ngeen pare pour utiliser pour fay li nga xam ne mooy reste waaw mais yàlla baax na da ngeen di jaay yi nekk ci espace bi wala non yàlla baax na yàlla mi ñu jox sénégalais yi cotiser lu toll si 20 et quelques millions yàlla boobu noonu mën nañoo wërsëgal luñ leen fayee incha allahu rabbi waaye daal décidé nañ képp koo xamante ne am nga si dërëm ak nu mu munti toll dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba delloo la sa alal incha allahu rabbi conseil bu muy jox Ndeya sa jarbaat waaw conseil bi ma koy jox moom laay jox jigéen ñi ñëpp mooy nañu bañ a yàqamti ñoom ñëpp nañu doylu te xam ne nit ki am na situation yoo xam ne boo fa tollee tey jii nii man li ma waroon liggéey tey mu ngi ma waroon fekk Mbour yàqu na depuis mbir mi bi mu amee ba léegi li ma war a liggéey lépp a yàqu keneen ak keneen noonu donc mbir am na foo xam ne bu fa tollee maanaam yow doo sonal sa bopp yow kese say mbokk ngay sonal donc nag nattu aussi du wees donc nañ jàpp ne lépp daal nañ ko delloo loxo suñu borom mais tam di waxaat moom ay xaritam ak képp koo xamante ne mbirum natt yi ñu ngi koy yore nañu koy bind papier sur papier ñu bind ko mu leer ñu dem def ay contrat parce que la même chose foofu si brigade ba am na koo xamante ne même li dal Ndeya moo ko naroon dal kooku bu génneewuloon ay papier am génnee contrat yi avocat am ñoom teew li ko dal nii moom moo koy dal kon donc jigéen ñi encore une fois nañu gën a bàyyi xel si loolu nañu gën a vigilant nañu gën a am ñoo xamante ne dañ leen di jege même boo jàngul ça ne veut pas dire que ne mën ngaa bañ a téye natt mais jegal ñi nga xam ne jàng nañ mën nañu bind mën nañu lire ñu la siy jàppale bu baax a baax c'est bon ah baax na.